alhamdulilahi rabbil alamin bi sëriñ bi joxe ndigal ci bis bi daa joxe ndigal ci ab tem ni nañ ko waxtaane muy liggéeyub Cheikhul Xadim ci xam-xam ak ragal yàlla inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa amdan xadiman wal muhayminu shahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu shahidu bi mu wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa boo fekk na def na ko ba noppi waaw boobu def na ko ba noppi ndax boo fekk na lu bare jaar na fi saxal na leer gi ci xol yi te dara mënatu koo dindi leeru ngëm yàlla bu wér a wér kooku mooy Serigne Touba. kon képp koo xam ne mi ngi koy woote woo di sàggane tawxiid xamul Serigne Touba te ku sàggan la te ku iblis waajal la ngir gàllankoor liggéeyub Serigne Touba te tuuti na ci ñooñu ak ñi bëgg a woyofal xam-xami mag ñi njàngale mag ñi bëgg ko wàccewaat ci suuf ñoo yam xam-xam yii di xam-xamu zahir lu tekkiwul dara la xëy na am na njariñul zahir lu mën a jural jaam bi waaye moo gën a tuuti ci xam-xam moom Cheikh Ahmadou Bamba fi mu nekk mooy kuy inspiré la source la man halul manahil la nekkul sax koo xam ne dafay abreuvoir pour ñi mar déedéet waaye mooy mawrilul mawarid mooy man halul manahil li kulli zamani ñi mar Serigne Touba tàggat na ñoo xam ne bu ñu demee ci ñoom naan ba mandi moo xam maarifa moo xam xikma moo xam diraaya moo xam inaaya moo xam ilmul wilaaya ba ci lu mu ci mën a doon mi ngi dox bu baax te Serigne Touba moo ko faggu wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadi lxurufi yujaawiru llaha tabaraka wa taala 400 am baada hadi lxatti lmuhaqiq min alxaqi mubin wallahu ala ma naqul wakil dox na lu bare ci mustaqbal loolu moo indi lii tey moo indi jëmm jii di Serigne Mbacke Abdoulahi ku sell ki suñ borom def ci dënn bi leer gu yaatu mun a tekk téye ko
dëggi tuma aniina as sakina di ci dox te boo dajale woon mboolem géej yi ñu xam matul toq ci xam-xam yi ko suñ borom dénk mu tabe ci nag di ko def ci xol yi loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam Sëriñ Tuubaa dana woon xafistu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri wattu naa loo xam ne ñoŋ na ba duñ ko bind ci feggu xam-xam yi ñuy gëstu lu màgg lu tedd lu sell la waaye leer la gu wàcc di téere képp ku ànd ak Sëriñ Tuubaa te dëggal te sellal te dogu te ittewoo ngërëmal yàlla muy dëgg ci yow da nga dem kenn mënu laa téye loolu fàggu na ko bu wér a wér a wér a wér nga xam ne bu la jàngalee sharia daf lay sóob ci yoonu li nga xam ne mooy xaqiiqa maanaam yoonu tariixa noonu la sëriñ bi doon yaree di ko jàngale loolu yoon woowu mooy yoonu taqwallaahi mooy yoonu ragal yàlla nga xam ne sayxul kaamil bi nga xam ne moom moo lay yar muy sa sëriñ mooy def ci yow xam-xamu tawxiid loolu ku sell ki misaal la ci xawma lu ñu xamut waaye du yàlla kenn la moom bi saatihi wa sifaatihi wa bi asmaa'ihi wa bi af'aalihi loolu moom ku fi toog xam nga ko ku fi toog rek xam nga ne yàlla moom kenn la ci saatoom ci jëmmam ak ciy meloom ak ciy turam ak ciy jëfam waaw loolu nag la sayxu di njëkk a def ci murit loolu la Sëriñ Tuubaa njëkk a def ci murit yi nga xam ne ñoom la doon yar mooy def ci ñoom tawxiid ajaa jëf Sëriñ Tuubaa ca jaajëf yu tedd ya fa leen këpp suñ biir xol di yeesal si cant ya kooku mooy Sëriñ Tuubaa dundin wii nag nga xam ne moom la doon dund ak mag ñi ba nim fi bàyyi ko loolee jeexut puxuwul raafut ba léegi sunu boroom dimbalee nañu ubbilaat ñu bunt boobu yi ci jëmm ju tedd ji muy Sëriñ Mbàkke Abdullahi kon yëf yaa ngi fi jógu fi kon nañ fas yéenee góorgóorlu am pas-pas am pëste jaayanteeg Sëriñ Tuubaa tamit dëgg jàpp ci ndigal yi di ko jëfe tey moytu tere yi su waa lu mu defaloon ña jiitu mën nañu koo defal loolu sëñ Ibrahima wax na ko ba tàyyi sëñ Fallu Mbàkke wax na ko ba tàyyi mboolem ñi ko toppan xam nañ loolu kon nag nañ fas yéenee góorgóorlu yàlla du jeex yàlla du jeex yàlla du jeex da sëñ bay jaaxal mu yaax amul fenn foo xam ne yàllaa fayam amul fii mayam yam mu yër yow te gëm kon nañu am ak pas-pas ak gëm rek te góorgóorlu te farlu bu baax a baax xam ne suñu borom ko bëri yërmande la yàlla na suñu borom dolli tawfeex dolli ñoo taxawu dolli ñoo jàppale ba li nga xam ne moom lañ jaayante jëm ci moom ngir sàkku ngërëm moom rek subhaanahu wa taala mu lépp bu defal ñu ko te jaale ko ci Seex naa Sëñ Mbàkke Abdullaahi ñaan mooy suñ buntu Seexul Xadiim moom itam mu jaale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ak suñu borom subhaanahu wa taala kon nag ñi ngi sant nag mbooleem nag ñi nga xam ne ñoo taxawoon liggéey bi ak ñi ci doon jàppale ñépp ci tuuru sëriñ bi allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim wahdina ila al-haqqi wa ila siratin mustaqim radiyani sibtu jilani alayhi wa lasi aghlani radiyani sibtu abul hasan alayhi ridwan yukhallidul hasan radiyani sibtuhu tijani alayhi ridwanu bidil jani radiyani khulafa'u arba'am usrid al-muqarrabin al-mutba'am man lam yakun